yow ma daal waaw fi mu toll nii nag moom jot nañu ñu nekk ci répétition yi ndax daanaka nga ma delloo ngi war rek barke Rasulaay ndax cuma léegi mën na jël comme bu ma ne sa yaay mënoon yaayam doom ja yaa ko man ku sa bàyyi mënoon baayam doom ja yaa ko man ni tàccul awul dañu rek suba nga yëngal ngéwal ndeysaan loolu neex na kat loolu tax na de ah jar nga fàtte loolu ay ndax yi law leneen la xaram ma nga ayca ayca barke Rasulaay comme que ko pare dugg na moom ko dugg na jot na avance bi ko focus rek so tànk focus rek focus ayca fii gis boobu dugg see oh li ko ñu mee na nga taxaw ko agala na nga allo bébé ngi dal seen ka mee na nga dal seen ba mu ñëw daan daane ma taasu ko ñu ne taasu ko ñu ne taasu ko gam boobu day wax oh ma taasu ko taasu ko ma taasu ko taasu ko man di ko timit ka la gën di ko la gën timit ka su soxolam di takkal awul di jër ko moo yëngal gewal ko yow na sa jëmm jee sax na ma si dayal moo tax ma lay waya ndax am koo juddu am koo dara yi maye jàppal yaa jégg barke Rasulullah ñëwal dana nekk cum billaahi laay lay la la yaa jégg nag ah yow déggoo laay subal oh laay ndey aleykum salaam laay ndey san ay tapp nga waay ñu ngi ci yow ñu ngi ci yow yaa ngi rythme beeg ambiance bi ñu indi fii déglu rek déglu ma taasu ko taasu ko ma taasu ko taasu ko xool ni dugub jekki ñamax ge kasi gi ngar gaa ximam ñàkk a wax ñàkk a jëm xanaa yéen da ngeen di doon xam lan Seydina Muhammadu Rasulullah yéen ma wax leen ay wax jàngi ay lan man wala joomi wala lan gone nga yaay nañu de waaye du wees du moom la ilaha illallah yéen xamul da la def suspect xamul ni suspect wala lii mën naa la wax dëgg may yow li ngeen ma waxoon yéen mën ngeen yéen di wuyu ma man nii dama ay ci diine ak ci jamono na nga di tekk te tey la ilaha illallah mo fu ne toj naa ko comprendre ay jàng doo nga bëggoon ay jàng doo nga bëggoon laa lay wax mu ma ne ay wax sama moom mii am njàng kat am njàng daanaka ba muy mooy ba léegi dama ko tàggat ci njàng te man xam naa ne may tafsir bi boobaa nag daanaka dar bi lépp benn la sax nag loolu comprendre laay ndeysaan njàng ay diine jamono la jàngalal la man jàngi laa leen wax yàlla nee na yonte bi nee na bismillah ay daal laa leen wax dégg ma rek doy nga ma doy nga ma kaaraange doy nga ma ci sa ngegenaaye man lii laa leen wax doy nga ma leer doy nga ma kaaraange doy nga ma ci sa ngegenaaye ilaay lange waaw loolu ngi defee ñëw la noonu ci yoon laay laay la ñu doog a ñëw nag ñu ngi doog a ñëw bis baa bu dikkee ngeen def fii man waxuma leen lool waaye ne sax danoo juumoon rek li naan riiro amul ñàkk waxtaanam waaye na nga ne tekk tete man ngeen laaj bu ngeen xam laay laay la cëm bis ba na nga fexeel dal parce que yonent bi dana yoon tàggal Moustapha ba nga kontaan waaye dem danoo juum man antandi la l'entandi la garaaw comme ay jàngalam jëru rek wuyu ma tout yaa na ici tout yaa na ici tout yaa na bu la neexee léegi ñu may la muy may wax muy firi cëm la ilaha illallah bu la neexee yàlla nee na laka mujizaatun ajazat kullal wara yàlla nee na nit day nite dof day dofee yàlla nee na waaw góor day góore jigéen day jigéene góor day saf góor jigéen day saf jigéen laka mujizaatun ajazat kullal wara yàlla nee na koor fanweeri fan ak benn wala maa ko ci mujizaatun ajazat kullal wara dama juum yàlla nee na koor fanweeri fan benn bi naafile la te booba yow wasalaam maa dégg sax nga naan dof day dofe li tey kam dof bi léegi déedéet actualité rek xam nga rek daanaka sama waa ji léegi xam actualité léegi nii xam nga foo ay jigéen day jigéen góor da nga war ni xoolal jigéen nekk jigéen waaw man su ko leetoo samay programme jël loolu ma sama déet la duggoon dugg na pare
ma ne dugg naa pare jaajëf leen ko jàng fa dem ca gone yi sawari dem na ki dëkk bi demal ci commandant demal ci commandant xaaj bi duggal fa jàng leen ko jàng fa fos saa yi ko waxtaane wuyu ma yàlla xam ne delloo la xaalis bii nga tëggal ñu ko mbappat bu lamb ji bu koor gi jeexee ñu bëri ko moo ñu gënal yàlla xam ne dem na ci gone yi sawari ñu ko mu ngi nii jàll naa pare wax rombatu wax dina waxatul waxi sabar yow ci sa bopp nag fii lu dugg dootu gën nag ku ne xam na xaalis na mu demee dugg na ba pare waaw nag fi ne ko waxtaane dugg na ba pare déet biir yooyu bii dina nekk yooyu saa fukk dem na dina nekk yooyu de saa fukk dem na ci dëkk ba mu ngi nii fii la jaar ci téléphone ba muy wax li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi aslamtu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën fi yonent bi li ma leer ku mu leer Abdoulaye Baye am na yaayam defal leen seen bopp mamam dama la jàng seen jàng ma fay leen li ci des boo leen ko mënul may tey xaalis ngeen jël ma li ci des dina ko jàng dina ko jàng wasalaam dana neex de incha allah wan way gën a yomb sa xel dal de wan way gën a yomb ne Moustapha loo ci way mu neex way woowu nga way ci Moustapha waaw del way ci Moustapha may firi ku ne xam na ne Abdoulaye baayam amin naa yaayam xaas si may mamam kooku daa neex a way su ma nee rek Abdoulaye Abdul Mutalib Xaasim Abdou Manaf bul xasay kilab murata kaaf lu way Moustapha li ma leer ku mu leer yaa ngi lay la bu booba wuy ma ba tabalay jaar fa ba ma xam daal ko ba sànni sama maraay yaa lay la laaj xam ne ñoo mën a li ne jàng na la ni baaxar ñu ma waaw lii na moo ko romb romb ne li ma leer fu mu leer man ni Moustapha waaw très bien Abdoulaye Baye Amina yaay Fatima maamam Abdoulaye Baye Amina yaay Fatima Baye Fatima maamam kay maa ngi jum nag moom koor gi jàpp ma nag